bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julli di mbokki talibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru sell wi ñu nekk di as-saabaan ñoo nekk ci jeexantalam ñuy dëgmal weeru sell bu tedd di as-sahru ramadan al mubarak ci ndokkeel julli ñëpp di leen ci baalu xaq di baal ñëpp xaq di ñaan yàlla sunu borom boole ñu jégal ginnaaw loolu ñoo ngi am mbégte lool di fas yéene ànd ak yéen ci nawaafil yi nga xam ne baaxoo nañ leen koo jox ci weer wi bés bu set ci naafilay Sëriñ Souhaïbou yi nañ ko daan defee rek insha allahu taala al karim danañ ko defewaat noona di ko bàyyiloo xel mbokk yëpp rek mbokk yi ngay topp ren nag insha allahu xam naa danañ ci def ay ak soppite bu bees boo xam ne ci wàllu xarala yi insha allahu suñu technicien di Cheikh Ibrahima Niang incha allahu mu ciy def liggéey bu am solo boo xam ne wax dëgg bu rafetlu la ndax li nga xamante ni moom lañ war a naafila da koy bind mu nekk loo xam ne ki nga xam ne am jàngam soriwut mu mën koo jàng waaye ñu ne tam ñu répété ko ba mu mën koo mokkal bala waxtu nga xam ne si ni ko war a naafila jot loolu yëpp nag bëgg rek njariñ li ñëpp mën cee jariñu incha allahu taala waaye di fàttale ñuy ñaanal Cheikh Souhaïbou bi nga xam ne moo ñu ko baaxee sunu borom dolli ko ngërëm ak i leer ca barsax Muhammadiya ak mboolem mbokkam yam fa nekkal ñëpp rek di leen sant di leen gërëm ci topp geeg sant yeeg lépp rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu